Malick tey amul génn de tey amul génn 31 décembre bi moom ataaya ak meew ba fajar. paa bi de si suba ba léegi nee na daf ma jàpp otage nii de nee du ma génn gàlle bi tey 31 décembre bi quoi mais bàyyi ko rek xamul li ma koy préparé garabu nelaw laay def si ak caayan bi mu xam bàyyi ko ak man rek. mais Malick sa léwal bi mbaa def nga ci pas yi ak naana ak xorom pole bul ko fàtte de loolu mooy neexal ataaya bi mooy tax mu saf surtout xorom pole. waaw papa def naa ko ci. papa am loolu bi pare na. ok merci beaucoup mon fils. waay Malick sa léwal bi dëgër na de waay yii ñoo baax nag yii ñoo baax mon fils nga xam doon nelaw dangay xoole jàkkaarloo gaay ba fajar di surveiller sa njaboot. affaire bi dafa mel ni baax na de ça a marché dil bi mat na paa bi nelaw na bu yàgg sax ci mi si 4 heures du matin am xam naa xaaral ma ñëw génn gàlle bi man balaa mu fi yeewuwaat. hey man ndeke for naa fi bët de waa ndumbe ana bagage yi Malick doon ataaya bàyyi ko ak man bu arrêté ataaya bi sax du fi génn tey 31 décembre bi amul génn. Ndiaye tey le 1er janvier de Malick fanaanu fi démb ba tey yaa ngi nelaw. nga ni lan comment est-ce possible Malick fanaanu fi ki ci buntu kër gi laa koy xaar dootul dugg ci kër gi man lay tëddil dina xam ni maa ko gën a doon wuyu fukki junni yoon surtout xorom pole.